bokki julit yi ganna bu ñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo ngi bal haq ñep tay balu haq ñep yalla nañu yalla bo li jëgël di ndokkel julit yep ci guddi gi nga xamne ci lañu bayiko don ci yeesalat suñu ciofel ak suñu bëgg ak suñu fasiyene top sallallahu alayhi wa sallam ak lu mëna jàr ak lu mëna jàr di ndokkel nak ko xamne bu ko l'islam amutone ci ji jamono ku nekk ci bir l'islam fo tollu da ngay simbo say rongol muy ko xamne rew mu deuk ak nun suñu deuk ab digënté la waye lolu tekki wut né moy ab soré ak soré lañu bok fuñu tollu ñang koy dund muy pass pass ñi koy woyé Rajab Tayyip Erdogan koku bu ko l'islam amutone ci jamono ji ñu tollu jarna wutiko ak lu mëna jaar lamu wax nak ca kam ko wax ci mom ñun ñëpp and nañ ca ak mom nang ko ne ko ñëpp ñaanal suñu borom défar mbiram fi ak fa ñu jëm ndax dañu wax ne kenn ku nekk lamuy liggéey ci la mëna défé lu baax waye da melni bamuy wut yor am rew liggéey l'islam dong ko taxawu jox yalla nako yalla fay ñi ci topit kenn ku ci nek jëfëndiko nam ci jëfëndiko wax lam ci wax ta jëfé ko ñom ñëpp yalla na leen yalla fay waye kañ doon joxañ nak di wax ci mom la ko tambalé kéra bañ ko bam ko waxé ba bamuy dugg sawara ëlëk difa dëkk yalla nay torox ba faaw mo képp ko and ak mom bop pass pass mu melne yalla subhanahu wa ta'ala don gim don kenn xereñe lu nek xam gem xam lu nek mi mu doxale ak nun ci kaw suuf fisna ci lool muy bind lim bind lepp ba nopi tan ja tan lu jafé la aduna nak jafé jafé tan lañ am kan lañuy tan bokku suñu borom momum lepp momum fep mom ñep waye lu ci nek muy ñep ak fep ak lepp fu ci nek tan na ca fo xamne daf ko joxagne ne moko gënal fa ca dess donte momum lepp feñ na ci ay barab amna barab yo xamne ñom la yalla tan ñu kawé ko seeni morom amna sax lu dul ay barab waye ay yef la rek yo xamne dañ koy tuddu waye neexu talal lolé yit amna luñu ko tan te mo bind lepp lolé kawé ko ay morom ndax yalla ko tan tan waye amna ci nit ñi ak ci jamono yi amna jamono yo xamne ñoo gën seeni morom moy waxtu yi ak saay ba ci bis yi ak at yi budé at yi gën seeni morom moy at yi nga xamne ñoo gëna jégué dundu yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam ba bamuy ak ci ñun ñun ñoy gën ay at ñey ñew témer at ci kanam ndax ñoo leen gëna jégué at yenenbi sallallahu alayhi wa sallam non la tan ay malaika yu ko jégué malaika yëpp mo leen bind waye am nañu ko gëna jégué nak ño xamne ci pass pass day bok da cey bok nga gëm seenu ko am gëmaale ñi ko def ñep waye daf ko wut ci yenenbi yi tamit ci nit ñi la tan ci bir nit ñi la tan ay yenent ñom ñep ñoo bokku melni mam waye da ca tan tan ca tan ca tan ca tan ca ba lim seenu lim ci alquranul karim ñi ne ñaar ko juroom ñi ne ben ñi ne ñeent waye seen tuta mi ci alquran mu tanat ca juroom ci ñaar fu ko yoy ak ñeent juroom juroom ben tanat ca ko xam nak moy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñe doon ñew jitu ko lañ ko doon wajal diko xalal yoon ku ne xam na ci suñu nité aduna bala mo aksi
ci barab bañ koy neggandiku da nga dégg ay deur deur yo xamne da ngay def ni moma ta fekk du mom dañ yo dara jiko mata seuk ba nga defé ni koka moy kañ doon nek ta fekk du mom wacce da nga xamne du mom waye mom bam accès xam nañ le mom motax suñu borom ne Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata xet ko du ta yalla ko tan ñak ko tek fen du ta yalla ko tan nam ko tan ci bir tan nef ya sallallahu alayhi wa sallam waye nak moko wax ne ci ñepp lañ la yoon annas wama arsalnaka illa kaffatan linnas ko xamne ba taxal bi aksina ci yaw li nga mëna def muccu ëlëk moy nga nangu kum aksi ci yaw nga nangu xam ko xel tek taxaw ne suñu borom ak lay nek te xamne do ko recc yalla ñu yalla mu so ci lool newon nako yi dañ la yoni fi ci kaw suuf ci nga doon sédé bu ëllëgé ci ne ki déggaloon na ma ak ki déggaluma woon sédé lo gako yalla sédé lo tekki woon yalla da xamul way ak atta da la ci lool ana ñu ko fekk woon inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ba nopi li ngay wax lay yi mu andal ku amum xel dana xamne du nit ku taxaw di wax kasse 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 rek wa da'iya ila llahi bi idhni wa sirajan munira lamp bu leer nañ bo xamne fum jëm ñu taggo ko leundam waye nak danañu la wax lu nek da nga deg lu ne waye fala tu'al kafirina wa da' adahum danañu la tek lu nek xam nga ci dara li ñew nga gis ko la sa kanam akuy upp fouf kon ab julit amut ben sañ di tit wala muy jaq ci lo xamne dañ ko tek ci dereb yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bamuy dund di dox dama ko dik dañ dan jaar ci jëmum ji amna fa alkhu ande waxene yalla yagna tok di xol ci waxe ci ñun liñ xam ñu sikk ak wayam mu ne cial waye leg leg mu jog bañ xamne ki ko and mom kenn mi ngi wax sayyidina isa wa makaru wa makara allah makra sax dafa niro ki ñi wax wa makaru wa makara allah wallahu khairul makirin wa makaru wa makara allah wallahu khairul makirin sayyidina isa waye neena won yonenti bi ci lu leer lo xamne makir mi fessel lako wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka moy ñu tejj la rap duto genn fi nga dekk wala ñu yaq sa der ba kenn dut la bëgg xol wala ñu jëm la ray wala ñu genn la dekk bi nga dekk wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka melal la ci melokan wo xamne sorey na lol ak wa nga mel aw yaqtuluk wala ñu jëm la ray fexé la ray makka wala ñu genn la dekk bi wala ñu genn la rew do lepp yam kurun wa yamkuru allah pexé muy teural yalla xamna te wallahu khairul makirin motax mom kenn yaronte bi sallallahu alayhi wasallam la wax ne ku jaar fim jaar lu dañ lay ñé waye do ñé kenn waye ku jaarut fam jaarlu nak bo ca mando sax yalla man la atti ci meunem euleuk ndax da nga mando won waye soko jime jaar sak ci ab deram ci melokanam ci ab bata xalam bu indil doom adamay koko kenn du ko gis mbaaw ndax du ko tal fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi moy ne ñep dugg ci ci l'islam fal yahdhar an tusibahum fitna fitna nak bokk yi wessugul ndaw lo xamne da ngay sogu dugg aduna bu don ci suñum rew dañ na ko aduna ci sa kanam gor gor lu num def manam naka xelen ci tan motax fitna lay andal ba bamuy dem sa wala ndaw lo xane amutu ci bopum yaakar amutu yaakar
manam kaddu gi mu am diko waxe aduna bi diko deglu legui tay mu ñak ko bam ko yeregul ken xamugo ko won ta kañ lay jex xames na ko man na faaf na ci digënté bi man na dé ci digënté ñoo ñi dañuy dé waye woor na ko ne du wessu nangami at mom ci kaddu gi mu yoré joju fitna mu ñu to wessu fitna te amatuul yaakaar li mëna dafa joom ci tan bokku ñun ki ñu tanal mu yalla ko yeenentam mom la cheikhul khadim waxone al khayru fi makhtara wal mukhtar la fi allazi nufusukum takhta aduna bepp dañu am jafé jafé ci tan buñ xolon ci l'islam fitna du dal ndaw lo xamne day soga dug aduna kep aduna am yam fa mu ngi dekk xalaat ba faa ba de dem sawa man na ci jinju ñaar yu dendak limay wax liñuy waxtaan liñuy fatelante bokuy l'islam buy tan da nan yalla yow ya xam lepp ya xam ñepp liñu soxla kenn liñuy jëk tan wala aw nit ñoo xamne kenn ku nekk nañ koy tané ya nay wax numuy déné moy deglu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax leen niñuy tan ma ngi jëk ci niñuy tané luñuy wax imam bu fekké tané nañ ko nañ ko wara tané waxuñu nak imam jo xamne 5 rek moko fa tek wala kar wala xeyna mu man ko wala war nako don dedit waye yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lañuy déglu mu wax ñu niñuy tané imam ji nga xamne mom la yalla xam ci mom la islam xam ci pa tan yantum sallallahu alayhi wasallam ana abi mas'ud moko netti ya umul qawma aqra'uhum likitabillah kiñi tan mo radol imam moy ko xamne mo dak jang alquran yeb ku man alquran la wat ko man ko bint man ko tari fu log logal am xam ko su fekke mboro mo fa nek ñi tan ci seen biir ñepp ko man ni mom ñu tek bobu jeegu demat ci benen jeegu fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bisunnati su boba ñu tek fa noné du tax ñu bañ fa alquran de waye jeegu bobu ñu bare ko man dañuy jallat ndax dañuy tan ka ci gëna deg sunna gën ta tek tankam su ci ñepp tollo am natuway dañ ko fay tek ne waw leen goor wey leen ci li mo yoon mi nañ sétat benen jeegu ba xam ku koy jall fa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdimuhum hijra ci jamono wa buñ bokké nek medina nañ xol ki jëk gaday su fekké ñi tan ñepp marché no ñoo bokku benn bis buñ ñëw wala ay bis buñ ñëwé ñoo yam ci moko alquran yam ci dégg sunna gadayano bokk benn ay bis bi wala ñu bokk benn auto bu len bis bu len indi wala qafila bu len indi ñu ne nañ tek bobu jéggu demat ci banal kon tan ñu yombul wa yalla mi xam lepp moy mo meuna tan moy tan lo yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam ana kuy jitu fa in kanu fil hijrati sawa'an fa aqdamuhum silma ñu xol ba xam ku jëkë dugg ci l'islam amna benen riwaya buy wax ne ka ca mak mak nak lu ci am solo la ci ak tan yoyu yeb suñ fa masé ku nek se gor gor lu bop man la taxa mokal alquran man la tax xam suñu tekki sa tank man la taxa gaday sa moyen bop moyen ay pexé ak sa tekk dugg ci l'islam yoyu nit ki man nako sabablu rawé ko ay morom ci gor gor lu bopam waye nak la tax ñu mujjé ay at moy ay at kenn mënu ko may bopam ay at kenn mënu ko may bopam lool nak duñ ko wess motax ay at am solo ci tar so xolé xalé bu ndaw bo xamne genn gu ci aw xot ñu tan ko ci ñu ko tan ñoko xam waye la tukay l'islam waye dañ indi buy nurole bo xamne bi dañ xamne koka du ku ñuy tan ndax tan nit mom buñ ñëwé ci mbirum wut soxna nga xamné jigéen lay doon jigéen nit
di ngeen joxane arama ak awako djum yeenent bi sallallahu alayhi wasallam neena bu ngeen joge di wutu soxna na ngeen ci djublu yene fexe ba am tan jabot go xamne ci l'islam lañuy bok bu ëllegé sumay limo mak sama nawle su ngeen gene rek ma siggi ma sax lolu djul bu ne war nako fexe tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al umama yawm al qiyamah waye neena bu len gis ku ngeen dajal rek mo xam mu non mu don len jangal bu yag ba xexex magat ba xubudu am dom yo xamne ñolo mak fuf man lañ la duma yew la nga tak sen day wala sen mam dedet lolu amul avenir lolu yaakar neeku ci amul yaakar deug moy tour wowe ko ko man ci ko way li ko tambale tay amul yaakar waye daf na ngeen wut soxna so xam la jigeeni dooma adama lay doon te tollu ci am dom su ko defee bu ngeen ko ci sabablu yalla man la ko ca jox mu bok ci mu yok ci xeer bi ta zawajul wadudah al wadudah fa inni mukathirun al anbiya'a yawm al qiyamah kon bok ku tanewut nona amul yaakar do ngulay meuna tud sayyidu abubakar bim koy sara daf ne ati'u allah fi ma amarakum minan nikah yunjiz lakum ma wa'adakum min al ghina top len yalla ko yenentam ci fam joxan ci tanam su ngeen ko defee da ngeen dajek lam den dik waye bok yi ana adu numi tanne aghlab ya lañuy wax budé téma na fa nekkon ñu ne yëkëti lu seen loxo juroof fuk ak ben ñu yëkëti seen loxo ñu tan nañ juroof fuk ak ben ya dañu yëkëti seen loxo ñu ñen tan nañ bañ wara yëkëti ay loxo di tan kenn na dëkk ci réew mi rek am kayit réew kayit rek ko fi bool bu amé kayit bi ñëpp yor da naka sañ bu amé lu mat ñaar fukki at kep te musta am lén tay yoon ak yami andal kessé waye xamuñ ci jikom dara xamuñ ci xelam dara sax sétu am xelam té dof kenn duko tan ma ngi jéglu ci bat bok waye non lañ ko mëna wayé dof kenn duko tan law ginaaw aghlabi moy tan nak lolu ñoom té la aghlabi moy témer fukki nit di juroom ben tan na waye juroom ben yo don tan ana ñu leen tan bañ wara tan ñoom amna ci ño xamni so né bu ngeen ma tané da def lu mu gëna bonna la koy def ñu tan la ndax lu bon lañ bëgg ku ko def amna ñoo xone ku leen neen tan leen nañ ko tan mom su amé lamuy wut dana xéx ak julit yi jaaré ko ci seen yoonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu tan ko ñoo duñ ay tanex bay tan té aktharuhum yina ci alquran akthar an nas bu ca nit bëgg doon nit ku sax sorti amu ca اكثر الناس لا يعلمون اكثر الناس لا يعقلون اكثر الناس لا يتفكرون اكثرهم لا يشكرون كون مبولومي كو تان نان خول مبولوما نيوم نون لين تان باني ورا تان سين كو ديفرات نيومتي ام موي ام واي نك غناو يالا مو garanti lo yonenti bi karanga guma seuk nagn ko baye ak yalla te xamne yenn yi day daf ñuy gesslo daf ñuy gesslo te kuy gess aw yonent tambal na yeex li ci sel ñen ñi nak jarna tit ndax ko xamne la nga yoron ma ngay wañi ko te dutu doli ko mukk bo gisse ko xamne ma ngay doli ko te dutu wañi ko mukk war nga tit waye soude nit nak da nga wara dem ba ci mom nga ne ko li nga yor lu mu bay doxé ni muy doxé ak xel mo dal ni nga andal waye taxofé nan kay demul fenn ba bo auto fess ñu fëgg mu jog benen taxawar nga ñe jëmu ñu fenn bu yagge doto amal koy waxal ñe jëmu ñu fenn bu ko defé ñu delu wat ndokelat fayyib rajab wala rayab rajab fayyib ardugan mom bu fi Seigne Touba nekkon da ne ko neexal da ne ko wongal da ne ko gënalé da ne ko téral
dana ko bolé yonenti bi sallallahu alayhi wasallam mo ne mak ñu bax ñi ne won ci rew mu yépp rek ko ko fi fekkone da nga def la nga ma ndax yonenti bi doom lañ ñoyé té ba fepp fi nek ni bu né juglé ndax yonenti bi kenn du dess lool nak matna moy ndax bokk yi fa in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu ba aya ba ag bu ngeen amé ñaar fukki nit ku nek da na fukki nit muy tém muy ñaar témer nit su ngeen amé témer ku ne da na tém da na fukki muy jël lo tay la gëna bari nit julli té lañu gëna bari té lañu gëna xam lañ la ñaan wax lu doon ndax gis nañu leen wutul ak ñi ci dess gis nañu leen wutul ak ñi ci dess bokuy ko xamné amul yaakar la tuddu yor doole ñu ne yey doole jo xamne xamna kañ lay jeex gis sa wax dara bis bu jeexé na dugg fo xamne dafa mëna gennati ndax li tax dutu mëna genn xelmi do dal te xelmo dal moy dundal doom adam yalla na dafa deug ak top ta saxal ñu ci suñu pass pass ba faaw te yalla na yalla dimbali bañuy baña gest ñi ci wax ñepp yalla leen yalla fay ñi ne dekk bam dekk nañ leen fa bayil seen yeuf dox nañu djéku man ra amin ko munkar munkar ñeekare ben gënu ci fété kaw tuddu yenen tibi tégo ci sallallahu alayhi wasallam ku ne nak lañ leen fa bayil la ñor ñom seen wa kër gep dox nga djéku bu am solo lolu may fal yu xeyr bu biyeti fa illa yastati' fa bi lisani ñi nga xam nañ nan ñaawlu nako kuko wax ben yoon rek bok nga ci liggey nga ci liggey bu am solo waye nak ku dem tok fi barab bi fa bi qalbi fa illa yastati' fi qalbi waccelu ay kamil def salawatu ala nabi def dog yu meuna def ñaan tuskare ak njaqare luy dox ba faw ak wiridi garam go xamne kenn du xam luko dal lu mu do nak ko ñepp ñaanal ndax buñu deme ci hamziya matul hamziya bi mohammed al busiri def waxna kenn ku nek ne gënal na bañ yonent bi kenn ku nek lako dal ñi jaana len mat ñi ay goma len japp waye ginaaw goom ak jaan des ko moy lugg fim ne nak ko ñepp ñaanal wiridi go xamne lu kenn xam lu mu tuddu rek bu ko defé mu diko messer mok ay bokkama nga ñako ci doon jappalé ba ñuy dé par kenn te duñ xam lu len fay يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.